الله أكبر الله أكبر. pour jot suñu vidéo yu am solo da ngay abonné ci chaîne bi bës cloche de notification bi aimé vidéo bi. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. نونغي سانت سونو بروم تبارك وتعالى aji màgg ji te kawe noo ngi koy bàkk di ko kañ moom sunu boroom di ko jaare ci turam yu sell yi ak melokaanam yu kawe yi nga xam ni sunu boroom tabaraka wa taala ku ci wéet la. noo ngi julli di sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di ñaan sunu boroom def ci waayam xéewal ci kaw yonent boobu ak ay saxaabaam ridwanullahi ala saxaabati ajmain. وإن مما يفرح القلب ويثلج الصدر أن يؤمن العبد بأن له ربا اسمه الرازق والرزاق. bokk na ci yëf yi nga xam ne dafay dalal xelub ku gëm yàlla di sàbbal mbégte ci xolam di seral ab dënnam mooy gëm gu mu gëm ni boroomam mooy ki moom wërsëg te mooy ki koy séddale soo koy arraziqu kooku mooy arrazaq. ñaari tur yooyu ñoo ànd te wenn wu ci nekk turu suñu borom la muy arraziq ak arrazaq. xam ngeen ni mbokk jullit yi comme ni ma ko waxee ci bind yi weesu yaakaar bu dañee ci dund ko dootul jagati ndax suñu yëf yëfaani àdduna yi rek ku xëy di liggéey la ngay fayeeku yaakaar nga ko, ku jëmbat garab yaakaar nga meññent ma, ku dox soxla yaakaar nga mu sotti. niki noonu jaamu yàlla yu bari yi ñuy def di ko tanwiya mooy di ko def ay façon yu wuute bokk na ci jubluwaaye mooy yaakaar ji ñu yaakaar yërmande suñu borom. moo tax borom bi di wax ni fa man kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan saaliha ku yaakaar te gëm ni moom di nga dajeeg sa borom sayeboo li ngay def ne wir te baax. bokk na ci yaakaar yi nga xam ne am nañ ko ci suñu borom te ku gëm yàlla ku nekk war koo fas mu di ko dimbali ci topp yàlla gi mu koy topp mooy mu gëm ni moom boroomam huwa raziqu wa huwa razaq mooy borom wërsëg. mbokk jullit yi xam ngeen ni mbirum wërsëg moom ñépp la yitteel. li la nga wax yëf yoo xamante ni nit mën na kaa saxa fël nopp jàll waaye dafa am mbir yoo xamante ni saa boo ca waxee rek laal nga ñëpp nga xam ngeen ni mbirum wërsëg moo teree nelaw ñi nelaw ñëpp ñi tëye nelaw ñëpp. koo gis mu xëy dem lu mu am ci wërsëg lay wut, loo gis nit di ko lijjanti mbirum wërsëg ca la bokk. moo tax nit ñi xëy di liggéeyi, moo tax it nit ñi di dugg ci ay xeeti giraawaali ak i njaaxum. yooyu yépp nag dafa bokk ci liy dimbali aji gëm yàlla mu yëg ni aw wërsëgam jiitu na ab juddoo. lu am solo ngoog loo xam ni képp ku ko fasaale ku noppalu ngay dem ci mbirum wërsëg, waaye ngëm-ngëm bi nga war a am ci sa borom di ar-Razzaq day nekk ngëm-ngëm bu wóor te matale. borom bi tabaraka wa taala ci aaya yu bare ci alquran dafay feddali ni moom mooy borom wërsëg bi nga xam ne léegi moom mbir mi nekkatut ci loxol doomu aadama. te dinaay wax ni bu fekkonte ni wërsëg suñu borom da koo teg ci loxol doomu aadama xay am, ndax xam ngeen ni li ci suñu borom teg ndax wërsëg bi tegu ko ci loxol waaye da koy jaarale lekk-lekk ci loxol doomu aadama. ndax xam ngeen ni am na xeeti wërsëg yoo xam ni borom bi du la ko jox direct, da koy jaare ci loxol doomu aadama. luñ la may loo doon loolu gëri sax ci loxol doomu aadama lay jaar. segam jaar gi muy jaar ci loxol doomu aadama rek indi na ay jafe-jafe yu rëy ci àdduna
yow jàppal imaginer loo xam ne dañ koo jaar rombale ci sa loxo rek nga indi ci jafe-jafe yu rëy kooku su fekkoon yow yaa koy joxe kon fu mu jëm moo tax borom bi tabaraka wa taala téyel ko boppam ba pare nag wane ci ay turam ni moom mooy joxe wërsëg wa ida ra'aw tijaratan aw lahwan faddu ilayha wa tarakuka qa'ima qul ma 'inda allahi khayrun min al-lahwi wa min at-tijara wallahu khayru raziqin ba julli jumaa ca tey nit ñi ko fa ñukk ngir dégg ni kat ab conteneur wàcc na ci dëkk bi ab karawaan ñëw na indi dund yonent bi alayhi salaam kon na la muy def nit ñi daal dem seen yoon ñoom suñu borom mu ne bu ñu gisee njëgg wala commerce bu taxaw ñu bàyyi la fa dem di xëccoo ca yooye mbirum wërsëg suñu borom tabaraka wa taala mu ni qul waxal ni maa inda allahi la fa suñu borom de xayru min allahu min attijaara xeeti poyeeg caaxaan yeeg commerce beeg lépp la fa suñu borom a ko gën wallahu xayru raziqin ndax fi ne julli gi nga di bàyyi ar raziq wala ar razaq kooku doo nga la mën a jàppale ngir nga mën a am wërsëg fa nga jëm waaye bu ci suñu borom jàppal woon doomu aadama bi du am fu mu jëm gis ngeen ci suratul maida warzuqna wa anta xayru raziqin yow yaay ki nga xamante ni yaay kii gën a mën a wërsëgal même ci wàllu wërsëg borom bi def allahu yabsutu rizqa liman yasha wa yaqdir yàlla mooy tàllal xoolal tàllal wërsëg wërsëg nag mbokk jullit yi bu ci nit ki bëggee noppalu day xam ni jiitu na ab juddoom yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na doomu aadama bu ne bu nekkee ci biiru yaayam ñeent fukki guddi di am ndox ñeent fukki guddi waat di juróom-ñetti fukki guddi di lumbab deret ñeent fukki guddi waat di téeméeri guddeeg ñaar fukk di suuxab yàpp sunu borom ca lay yebal am malaaka xadis bi Abdullah ibn Mas'ud moo ko solo muy xadis bu wér malaaka bi lam ko wax bi kasbi rizqihi wa ajalihi nañu bind aw wërsëgam nañu bind aw fanam nañu bind ndax dina tàbbi àjjana du fa tàbbi man li ma gën a yéemu ci riwaayaatu xadis bi léeg-léeg am na riwaaya yoo xamante ni tàmbalewu ci rizq waaye riwaaya yi ci ëpp bi kasbi rizqihi lañu bind loolu man fekkantal li ma ci def mooy maanaam mbirum wërsëg dafa garanti ba mbir yi sax dañuy bind moom la njëkk a joxe moom maanaam bu doon ay résultat dañ naan moom résultat am la njëkk a joxe bi kasbi rizqihi ay rabbi yow suñu borom aw wërsëgam ni muy demee suñu borom ni ko bindal nangam ay rabbi kii aw fanam ni muy demee mu ni ñànga bi at lay dund ay rabbi kii moom dana dugg àjjana mbir mi dana dugg fii dana dugg fële gis nga loolu daa jiitu ab juddub doomu aadama moom laa wax mbokk yi nañu leen boo seetloo jigéen ji nga xam ni tollagut ci am doom la muy gis muy génn muy baax wërsëgam daa yegg seegut moo tax mu tàmbalee yàqu waaye gis nga ba wërsëgam tàmbalee yegg si rek da ngay gis la doon génn tàmbalee arrêté nga xam ni kon wërsëgu doomu aadama ci boppam moo jiitu ak juddam nit ki bi mu nekkee ci biiru yaayam suñu borom moo koy wërsëgal bu mu génnee suñu borom moo koy wërsëgal bi nga juddoo bi nga faatoo li lay wan ni yàlla moo yore wërsëg bu doon sa baay la bu xëyee faatu nga xam ne yorewu ko bu doon jiitam réew la bu follee ko nga xam ne yorewu ko njiital entreprise bis buñ ko fa jëlee mbaa moom mu jëlee la fa di nga xam ne yorewu ko kon ki yore wërsëg kooku mooy suñu borom tabaraka wa taala gis nga ay ayaat yu bëree bëri ci téere bu tedd bi borom bi tabaraka wa taala day wax ni mbirum wërsëg yàlla moo ko yor te wërsëg dafa am ñaari xaaj dafa am wërsëg yoo xam ne doomu aadama yëpp a ko bokk mu'minuhum wa kaafirihim wa ma min dabbatin fil ardi illa ala allahi rizquha amul benn mbindeef buy dukkat ci kaw suuf lu dul yàlla ne maa garanti wërsëgam xam nga ni moos boo xalaatoon nga xalaat melentaan yi lu ñuy dundee ak la ñuy naan ci ndox nu mu war a toll jaaxle gu rëy ngay am foofu fel mat yu sew sewaan yooyu nga xam ne ndax dinañ naan ndax dinañ lekk ak lu ñuy lekk lu ñuy lekk yooyu boo ko xalaatee da nga xam ne mbir bu yéeme la yàlla mu ne maa garanti wërsëgam wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawdaaha kon yéefar yi ñëpp ci lañ dugg mbirum wërsëg nag nekkul comme ni ko nit ñi foogee bu ñu gisee nit ay wërsëgam yaatu ñu jàpp ni kii moom mooy ku baax ka bu wërsëgam gàttee ñu jàpp ni kii moom mooy ku baaxut dina wut noonu de
فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن sunu borom ni kàllaa mbir mi demewut noonu di bu nit ki bu fekkee aw wërsëgam daa yaatu ñu ne moom de ku baax la wala moom sax mu jàpp ni moom teraanga la ju bàyyi ko suñu borom bu fekkee wërsëg wa daa xat mu ne man kat moom dama dañ maa mere wala dama amul teraanga suñu borom mu ne demewut noonu de même yéefar yi yow da ngay dégg ko naan waaw yéefar yaa ngi mooy yàlla ba noppi yàlla di leen defal ay wërsëg leen may ay doom waaw noonu la ko doxalee bi ayaxsabuuna annama numidduhum bihi min maalin wa baniin nusaari'u lahum fi lxayraati bal laa yash'uruun ndax da ngeen yaakaar ni wërsëg wi dotteeku ak alal ji dotteeku ak doom yi dotteeku firnde la ba wér ne yàlla daf leen a fonk daf leen a bëgg mu ni déedéet nusaari'u lahum fi lxayraati bal laa yash'uruun maanaam mbir mi tekkiwul loolu mooy baax nga wala loolu mooy yéen a ngi jëkkante ci aw yiw moo tax nga gis ab yéefar borom bi tabaraka wa taala man ko jox lu bare ci alal waaye nag dafa am xeetu wërsëg woo xam ni yàlla ku gëm yàlla dong la ko defal ci kaw suuf wërsëg woowa nag wërsëgu ngëm wërsëgu teraanga wërsëgu tedd fa yàlla ndax xam ngeen adduna dafa am tedd ak tekki texe da ngay gis ab julit mën naa tekki ba pare boole ko texe ab julit mën naa bañ a tekki waaye dana texe waaye ab yéefar moom du boole tekki ak texe mënta nekk mën naa tekki nag fii waaye du texe moom moo tax ca suuratu Saad hada dikru wa inna lilmuttaqina la xusna maab jannati adnin mufattaxatan lahum al-abwaab متكئين فيها يدعون فيها بفاكهة كثيرة وشراب وعندهم قاصرات الطرف أتراب هذا ما توعدون ليوم الحساب إن هذا لرزقنا ما له من نفاد إن هذا لرزقنا inna lil muttaqina la husna maab ñii day fan jëma nar a baax ci ñoom àjjana joo xamante ni bunt yaa nga ne yàmbalal ubbeeku mboolem luñ bëgg ci ay firwi ak naan ma nga fa am nañ ay soxla yoo xam ne ñu gàtt ay bët lañ ñu taaru lañ yàlla mu ne hada ma tuadun li yawmil xisaab alaxira lii lañ fa dig li mu ci teg mu ne inna hada la rizquna gis nga rizq googu borom xam-xam yi ñu ne ñi gëm yàlla kese ñoo ko jagoo amul ku gëmul yàlla ku ci dugg bu ko defee mbokk jullit yi mbirum wërsëg fiq bi ci jullit bi war a gën a am mooy nit ki mënta barantoo gaawantu ba jot lu jut wàllam lu am solo ngóob gis nga wa mbirum wërsëg mënoo barantu mbaa nga gaawantu ba jot lu bokkut ak li sa borom tuddoon ci yow mënoo yeexantu ba tax sa wërsëg yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na bu nit ki doon daw wërsëgam comme ni muy dawee dee wërsëgam dana ko dàq ba dab ko comme ni ko dee di dàqee ba dab ko léeg-léeg nag mbokk jullit di wërsëg borom bi tabaraka wa taala nu yéene la koy joxee di nga gis koo xam ni nërta baax ba pare borom bi jox ko wërsëg nga gis ku nërta baax ba noppi borom bi xañ ko nga gis ku nar a baax borom bi jox ko wërsëg nga gis ku nërta baax nga gis ku nar a baax borom bi xañ ko wërsëg nga gis ku nar a baax borom bi jox ko wërsëg kon bu ne safaan bu nekk da nga ko gis waaye mbokk jullit di mbirum wërsëg day dafa jërub yàkkamti yonent bi alayhi salaam nee na jeexuk ñëwuk wërsëg bu mu tax ngeen fàggoo ko ci loxo lu xaraam ndax la ca loxol suñu borom kenn du ko fuqar ñi gis nga xeeti giraawaan yi nit kiy def pour jot ci wërsëg gis nga nit ki tëriande mbaa mu sàcc mbaa mu jël yëfu jàmbur mbaa mu jël ak njubadi ba teg ko ci loxoom loolu moo ko war a wan ni ku yàkkamti la waaye wërsëgam la war na doon ndax jëmmi tëri jëm tëri ca loxo rek moo la ni sa wërsëg la war a doon yaa ko jaarale fa xaraam moo tax mu jaaree fa yegg doo ci am waaye gis nga fi mu ne nii jot gis nga boo ci jotul woon leneen du sa wërsëg même boo ko jaaree ci lu dagan ak ci lu xaraam yépp ci bokk yam boo ci du sa wërsëg waaye bu xësee yegg si ci sa loxo rek jàppal ne wërsëg la war a doon yaa yàkkamti moo tax nga jaaree ko fa xaraam gis nga loolu li mën a jur ci ay njaaxum gis nga doomu aadama su fekkee day ñot di wërsëgam ak dooleem musiba ju rëy la koy jural
gis nga wërsëg mi ngi ci asamaan wa fi samaai rizqukum wa ma tuadun wërsëg bi leen yàlla dig ma nga ci asamaan gis nga asamaan si nag léegi la fa nekk lu yéeme la boo koy ñor ji ak doole gis nga naan bàpp ci sa kaw te buy ñëw rek day fàqaale saw fan andi masala mu am solo ngoog moo ta bàyyi xel léegi da ngay gis koo xam dafa yàkkamti wërsëgam yàkkamti goo xam ni ba dana dugg ci lu ne ngir affaire bi la gaaw ñëw fekk gis nga affaire bis boo ko fàqee buy ñëw moo ko saw fan day fàq saw fan ak say teraanga yëpp ëndaale moo tax nga gis léeg-léeg affaire yi këppoodoo ci kaw nit ki rek mu dee bu gaaw sax lay dee lu ko waral parce que mbir mi coow dañ koo fàq te carab garab bu fàqee fa mu jëm xam ngeen ko garab boo ko xaylee te fekk ñëragut doo ko jëriñoo moo tax wërsëg kenn du ko xayli da ngay ñaan yàlla sabablu def ndànk waaye da ngay gis koo xam ne connerie bu nekk dana ci dugg ngir gaaw jot ci li mu bëgg a am gis nga bis boo ñeddee wërsëg ba fàq bànqaas ba mu nekk bu naan bàpp day ñëw indaale say teraanga indaale say fan indaale sa lépp bu naan bàpp sa koore nga faatu moo tax léeg-léeg doomu aadama dana yàkkamti wërsëgam ba tax mu dee bu gaaw a gaaw wax parce que wërsëgam bu muy ñëw daa indaale fan wa indaale lépp ba muy fàq comme joro garab bu fàq rek buy ñëw xob yaag bant yaag mango yi ca nekk yépp lay fàqaale indi su ko defee kon mbokk jullit yi gëm gi jullit bi gëm ni sama boroom mooy ar-Razzaq di ar-Raziq day tax nga amul dal te xam ne li nga war a jox moom xam ngeen di xel jàmbaarteeg mën a liggéey tax te bëri wërsëg yaafus ak yambare tax te ñàkk wërsëg dañu jàmbaarteeg nangoo liggéey ab ndigle la yaafus ab tere la nda bu lu war la nit ki lu ko neex lay def ndax wërsëg yi dana ñëw lu am solo ngoo jàmbaarte ak mën a liggéey tax te bëri wërsëg yaafus ak yambare tax te ñàkk wërsëg dañu jàmbaarte ak nangoo liggéey ak ndigle la moo tax ma di ko def yaafus ak yambare ak tere la moo tax ma di ko moytandiku bu dul loolu lu ma neex laay def ndax gëm naa ne wërsëg bi dana yegg fekk boobu ku ko am dafay daal di noppalu bokk na ci fekk bi nit ki gëm ni suñu borom huwa raziq huwa razaq mooy sabab la man waaye allah huwa al musabbib yàlla mooy joxe wërsëg yent yàlla bi ne wërsëg bi suñu loxo borom dana ko teg ci loxol ku baax dana ko teg ci loxol ku baaxul moo tax du caage ni ku am da ngaa bay baax ku ñàkk da ngaa bon beneen bi ci des mooy wërsëg ci jëmmi boppam bu tegee ci loxol waaju baax moom doy na ndax yent yàlla ni'mal maalu saalih fi yadi rajuli saalih alal ju bari de moom baax na lool ci kaw bu tegee ci loxol waaju baax wërsëg nag bokk na ci li lay dimbali pour muy yokk mooy nga di ca joxe yent yàlla bi neen saa bu ñu xëyee suñu borom dana yebal ñaari malaaka kenn kenn allahuma aati mumsikan talafan kii naan allahuma aati mumsikan xalafan yow yàlla ki nga xam ne mi ngi génn ci wërsëgam di dépensé yàlla na nga ko remplacer la yow keneen ki naan yow yàlla ki nga xam ne mi ngi mott ci alalam nanguwul a joxe la fa nekk yàlla na yàqu kon ndeke yore wërsëg jàpp ni pour yow kese la loolu mooy yaa ngi màbb sa wërsëg waaye bokk na ci li nga xamante ni nit ki bu gëmee ni suñu borom mooy ar-Raziq mooy ar-Razzaq mooy moom day sabablu ca nag ko yàlla digalee waaye day gëm ni wërsëg yi su jotee rek day dal di ñëw moo tax gis ngeen borom bi tabaraka taala li muy joxe wërsëg da ngay gis koo xam ne ay xotti biteel ay butéel kese lay jaay borom bi defal ko ci wërsëg woo xam ne nga gis koo xamante ni su waay ay xob ak ay reen ak lu kenn xamut lay jaay suñu borom defal ko ci wërsëg woo xam ne nga gis koo xam ne la muy jaay ni mu seerete ba léegi amul wërsëg nga gis koo xam ne ma nga yore magasin bu toll ni innama te kër gu ndëkk sax mënu koo am nga gis koo xamante ni suñu waay daanaka tool lay xëy di dem di bay gerte lu kenn xamut mën a dem màkk dellu si maanaam mbirum wërsëg tegewul ci ni ko nit ñi foogee waaye mi ngi tege ci na ko suñu borom di séddalee ak barke ba mu cay def loolu nag bokk na ci fiq yi gën a am fiq bi gën a am solo mooy nit ki day ànd ak sago ci na muy wutee su heure xëy jotee dinaa xëy bu heure wàcc jotee dinaa wàcc sama wërsëg yi danaa gëm ni ma sàmba yoru ko ma demba yoru ko waaye suñu borom moo ko yore danaa gëm nit fu saa wërsëg jeex ma jóg fa gis nga booy liggéey ci barab ba sa wërsëg jeex da nga fay jóge gis nga fu sa wërsëg jeexee nga di fa jéem a tooglu boobu ma sàggantu musiba mën na la faa fekk defe naa dinaa koy joxe misaal lu bari da nga gis nit nekk ci barab di fa liggéey ba mu yàgg ñu dàq ko fa wala ñu jëlee ko fa wala ñu raje ko fa yu ni mel affaire ba naqari la ngay ñaxtoo ko nag nga toog ñaari fan dañu ne usine ba tàkk na ña fa nekkoon dee nañ waroon dafaa toog nga xam sa wërsëg dana jeex te di nga fa jóge yow teg ci yooyu doomu aadama su fekkee ak gëm-gëm la ci moom dafay noppalu ci mbirum wërsëg ñay xëyee ngay xëy ñay tukkee ngay tukki ñay dawa gis nga
wa ma xalaqa dakara wal unsa inna sa'yakum la shatta wallahi boo taxawee fii nga yéemu ci yàlla kii ngàbbub saak romb fii kii ngàbbub pikk romb fii kii ngàbb fii kenn ku ci nekk maanaam wallahi mbir mu yéeme la mbir mu yéeme ci nga xam ne yàlla subhanahu wa taala ku yéeme la da ngay taxaw ci tali bi kii romb jëm fii kii romb jëm fa ca des nga taxaw ci tali bi kii yore weñ kii yore bant kii yore ëkk kii yore fas kii yore saret te kenn ku ci nekk risque lay wuti ki leen di wërsëgal kenn la huwa ar-razzaq ndax xam ngeen ne xel balaa ñëw ñëpp di judd kooko fi nekkoon wërsëg la fi nekkoon xaalis bi muy tudd ngurdu moo ko doon joxe bi muy tudd franc CFA moo fi nekk di ko joxe bis mu jógee ci CFA xaw ma nu mu nar a tuddi moom moo koy joxe euro ba nekk fële mook dollar ba nekk fële mook dinaar ba nekk fële ñun ñëpp ki koy joxe kenn la muy suñu borom yàlla tabaraka wa taala te ni mu organisé woo ci àdduna sax da nga xam ne lii tegewul ci loxol doomu aadama mbirum économie mbirum wërsëg mbirum doxal jamono kooku bu ko suñu borom tegoon ci loxol doomu aadama xay am kon gëm-gëm boobu mbokk jullit yi dafay sabab nit ki nag muy ñaan borom bi ci turam boobu di ar-razzaq war-raziq ah yow suñu borom inni as'aluka bismika ar-raziq war-razzaq an tarzuqani rizqan wasi'an halalan tayyiba yow suñu borom maa ngi lay ñaan ci sa tur wii di ar-raziq wala ar-razzaq nga wërsëgal ma wërsëg wu lew te laab te baax yonent bi am da ko doon ñaan yàlla subhanahu wa taala ñaan yàlla defal ko wërsëg allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban waaw yooyu saa boo julee da nga ko war a ñaan parce que wërsëg it nag bu ñëwut ba doomu aadama bi amut lu mu dundee amut lu mu lekk amut lu mu naan jaamu yàlla ga mën naa bañ a sotti moo tax saa boo jullee ci ñaan yi ngay def da nga ñaan yàlla subhanahu wa taala wërsëgal la wërsëg wu lew te dagan te saa bu ko nit ci tàllalee ay loxoom bi ñaan suñu borom na gëm ni ki muy ñaan mooy ar-raziq moo tax kaw bu mu ñëwee fekk yonente bi sallallahu alayhi wasallam di jàng aaya ja mu ne wa fi samaa'i rizqukum wa ma tu'adun ci asamaan seen wërsëg waa nga fa lañ leen dig ma nga fa fa wa rabbi samaa'i wal ardi innahu la haqqun misla ma annakum tantiqun giñ naa ci ki moom asamaan ak suuf lii ñu leen wax lu wér la comme ni ngay àddoo xam ni yaay wax kaw ba dafa yuuxu xam nga lu mu wax mu ne kan moo merloo yàlla ba yàlla di giñ lu fooree nii ci wane ne wa fi samaa'i rizqukum wa maa tu'aduun wërsëg waa nga ci asamaan lim leen dig ma nga ci asamaan giñ ñaa ci borom asamaan ak suuf innahu la xaq mbirum wërsëg bi ak lii ñu leen di wax ak alquran bi li ngeen ci jàng dëgg la comme ni ngay àddoo xam ni man maa wax ni ngay déggee geneen kàddu xam ne diw mooy wax sunu borom ni noonu la mbirum wërsëg nekkee dëgg noo ngi ñaan sunu borom tabaraka wa taala bi asmaihi alxusna wa sifatihi alulya an yarzuqana rizqan wasi'an halalan tayyiba noo ngi ñaan sunu borom mu bañ ñoo boole ci ñi nga xam ne wërsëg daf leen di tax a beew noo ngi ñaan sunu borom mu boole ñu ci ñi nga xamante ni saa bu ñu amee wërsëg dañ cay sant sunu borom rek noo ngi koy ñaan mu boole ci ñi nga xam ne wërsëg wooweekat bu mu nekk sabab buy tax seen ak texe bi di ca am nga xam ngeen ni wërsëg ci jëmmi boppam mën naa jural nit ki ak texe mën na koo jural ci ak texe de wa sallallahu wa sallam ala muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain